بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي، طبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا، وعلى آله وأصحابه وخديمه شيخنا عبد الله وخديم رسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وأمته أمة الإجابة أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، kon mbokk yi ci suñu waxtaan yooyu ñu nekkoon mu aju ci Sëriñ Tuubaa ak tasawuf ci lañuy wéyandi ba léegi incha allah. mbokk yi bu ngeen fàttalikoo li jàlloon leeraloon nañ lan mooy tasawuf, lan la Sëriñ Tuubaa jàppe tasawuf. waaw tasawuf ci gis-gisu Cheikhul Xadim mooy lan leeral nañ ci liñ ci man ba tey waxoon nañ ne Cheikhul Xadim radiallahu anhu dafa wax ne kii bëgg a soobu daal yoonu tasawuf ngir jaamu yàlla li mu war a jiital mooy mu am tawxid ju wér péng moo war a jiitu. ci noonu bi ñu waxee loolu nag ci lañ mujj ne nañ leeralaale kon tawxiid rek lu aju ci tawxiid xaqiqatan ci ne ko Sëriñ Tuubaa jàngalee ba tey. ñu waxoon ne sëñ bi nag noonu mu ko jàngalee rek mooy niñ ko nettalee jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne gëm yàlla juróom benn ponk la. ponk bu njëkk bi mooy gëm yàlla ci boppam. ponk bu ñaareel bi nekk gëm malaayika yi. yaakaar naa gëm yàlla moom waxoon nañ ko ci suñu waxtaan wii jàll ak bu ko jiitu macha allah leeral nañ ci liñ ci mën a leeral la ci wàllu gëm yàlla ak ay tegginam yi nit ki war a sàmmantal gannaaw bi mu gëmee yàlla ba noppi. léegi nag kon ñu bëgg a jàll ci gëm malaayika yi alayhim salaatu wassalaam. ñuy wax ne gëm malaayika yi alayhim salaatu wassalaam dana amee ci bu fekkente ne yow dëggal nga ci sa xol, mooy nga fas ci sa xol ne ñu am lañ. bul wax ne malaayika daal man ginnaaw gisuma ko duma ko gëm, dama jàpp ne lu ñuy wax la nii rek waaye amut. nga gëm ne lu am la de, nekkul lu ñuy wax rek de waaye lu ama am la. nga gëm ne ay mbindeefi yàlla lañ ci mbindeef yi. waaw gëm ne nag ñoom yàlla moo leen sàkk waaye nekkuñ ay doomam, nekkuñ ñu bokk ak moom ci nguuram gi dara wala ñu am benn àq ak yelleef ci kawam. déedéet ay jaamam lañ rek ni jaam ñëpp. ñun doomu aadama yi ni nekk ay jaamam ak xar yeeg bëy yeeg ñëpp, ñoom malaayika yi noonu lañ ko doone. ñoom ñëpp ay jaami yàlla lañ waaye nag dañuy ay jaami yàlla yu yàlla teral, ndax ñoom ku bon munta am ci seenu xeet. xam nga doomu aadama donte moom la yàlla gën a teral ci mboolem lim sàkk, waaye da koo sàkk mu nekk koo xam ne aw xeetam mën naa baax mën naa bon. waaye bu dee malaayika yi nag yàlla da leen a sàkke def seenu xeet moom ñu baax rek la ñuy doon. loolu lépp ci coobare yàlla sunu borom la subhanahu wa taala. waaw loolu kon ñu xam ko ne suñ borom moo dogale noonu. ñoom malaayika yi mu def ñenn ñi mu def ñoom ñëpp kon laa bëgg a wax nekk ñoo xam ne ñu baax la ñuy doon. waaye nag bu dee doomu aadama mu def ñenn ñi baax ñenn ñi bon. bu ko defee bokk na ci yiñ ciy gëm mooy xeet bul ne am nañ nag ba tax mboolem gaar-gaar yi nga xam ne ci doomu aadama lañ ko miine rek nga ba koy bëgg a saxal ci ñoom. lu mel ne lekk ak naan ak di booloo ak di dem ginnaaw kër ak di tuur ndox, yooyu noonu nga xamee ne gaar-gaar doomu aadama la. bul wax ne ginnaaw am nañ rek ñoom it faaw ñu koy def. déedéet, danga war a gëm ne ñoom yooyu yëpp yàlla setal na leen ci. waaw duñ lekk duñ naan duñ dem wanag duñ tuur ndox. nii lañu ko Sëriñ Tuubaa jàngale nii la ko waxee ci tasawudu sixaar noonu la ko waxee itam ci tasawudu shubaan
ba tey na nga gëm ne am nañ waaye nag duñ góor duñ jigéen xam nga loolu mën naa nekk ci misaal jant bi ndax mën ngaa wax ne góor la wala jigéen weer wi ndax mën ngaa wax ne góor la wala jigéen biddiw yi mën ngaa wax ne biddiw bi góor la wala biddiw bi jigéen la déedéet waaw góor ak jigéen day ay gàngaar la yoo xamee ne yu yàlla def la ci xeetu doomu aadama waaye am ngim am ci xeetu doomu aadama taxut nga war a nga jàpp ne nag day daal di am ci xeet yëpp loolu rek laa bëgg a leeral nga gëm itam ne malaayika yi ñu baree bari lañ waaw nga gëm ne ñu bari lañ ndax loolu suñ borom moo ko wax moo wax ne wa maa yaalamu junuuda rabbika illaa hu maanaam soldaari sa borom yi de muy malaayika yi kenn xamu leen ñoom ñëpp ku dul moom loolu ngir seenu bari loolu kazalika rot na ci ay ahadis yu baree bari luy tegtale seenu bari waaw bokk na ci bi ma ci jël rek muy li ñuy wax al baytul maamuur nga xam ne ci juróom-ñaareelu asamaan la nekk dañuy wax ne dafa tolloo ak kaaba gi nga xam ne bu doon wàcc te jàddut fenn dinañ këpp ci kaw kaaba gi baytul maamuur boobu dañuy wax ne bis bu set juróom-ñaar fukki junni malaayika dinañ ko wër te ku ko wër dootu ko wërati te ba yàlla bindee àddina ba léegi bis bu set dinañ ko wër loolu rek doy na ci nga xam ba rek malaayika yi waaw waaka bokk na ci itam am na xadis bu wax ne benn toq taw buy wàcc rek dana ànd ak am malaayika bu koy bind benn toq taw bu ci nekk malaayika yi nag na nga gëm ne bokk na ci ngay gëm ci ñoom ne ñoom ay xeet yu wuute lañ comme ni mu amee ci nit ñi ñu rëy ñu tuuti ñu gudd ñu gàtt noonu la amee ci ñoom ay xeet lañ ñeneen am na ci ñoo xam ne ñi ay melentaan la ñuy toll ci tuuti am na ci ñu rëy comme Jibril nga xam ne juróom-ñaar fukki junni laaf am na ko dégg nga xam ne te juróom-ñaar fukki junni laaf yooyu wenn laaf wi rek maanaam ci la dëppe ay dëkk yu bari waxuma la benn dëkk de waaye ay dëkk yu bari niti luut seen dëkk yu bari yooyu xuraa qawmi luut ci wenn laafam la ko ci maanaam ci benn dunqam laa bëgg a wax de benn dunqam ci wenn laafam xam nga laaf yi mooy am ay dunq yu bari wenn dunq wa rek ci la dëppe seen dëkk yooyu yëpp laa ilaha illa allah loo tax borom Gazawaat di wax ne idrishatum minhum li qawmin muhlika maanaam benn dunq ci ñoom rek moo alagoon niti luut yooyu yëpp ci nga xamee kon kàttanam gi ko suñ borom dénk loolu dañ ci xam gi lu am solo la ndax dafay xam kàttanu suñ borom ci mën a bind loolu kon xam nga ne kon ku mat a ragal la ku mat a jaamu la ki bind koo xam ne wenn juróom-ñaar fukki laaf la am laafoo am ay donk yu bari wenn donk ca donk yooya mën a dëpp ay dëkk yu bari xam nga ne loolu kiimtaan la lool kon loolu itam bokk na ci ngay gëm malaayika yi xam ne ay xeet yu wuute lañ na gëm itam ne ñoom ni ma ko waxee léegi fu ñu toll ci baax rek la ñuy def ñoom daal màggal seen borom di dàq mboolem melokaan yi tegtale ayib ak wàññiku ñu koy dàq ci suñ borom mboolem melokaan yi tegtale ak mat ak yëkkatiku ñu koy saxal ci suñ borom loolu Sëñ Tuubaa di wax ne tasbiixu rabbihim huwa sharaabu taqdiisuhu taamu laa tartaabu tasbiix mooy wax gi ñuy wax ne suñ borom amul doom amul waajur nekkul ku nuroog mbindeef di dàq melokaanu doye di ak manqué yi ci moom loolu mooy tasbiix nee na Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy seenu naan waaye nag wax gi ñuy wax ne suñ borom mooy aji mat ji mooy aji sàkk ji mooy aji def ci coobareem mooy kiy def lu ko neex mooy di saxal melokaani mat yi ci moom loolu mooy seenu lekk dégg nga moo tax Sëñ Tuubaa wax ne tasbiixu rabbihim huwa sharaabu taqdiisuhu taamu laa tartaabu loolu itam suñ borom wax na ko ci alxuraan yusabbixuuna al-layla wa nahaara laa yafturuun maanaam ñoom fu ñu toll rek ñu ngi sàbbaal yàlla du am benn minute bu ñuy bàyyi waaw ndax dañuy wax ne ñoom sàbbaal ak tudd yàlla daal day mel ak noyyi ci ñoom comme noyyi ni mel ci doomu aadama noonu la mel ci ñoom xam nga noyyi fi mu toll nii saa su nekk yaa ngi koy def guddeeg bëccëg boo dee nelaw ak boo nelawut lépp yaa ngi noyyi noyyi googu nag ni mel ci doomu aadama ñoom tudd yàlla noonu la mel ci ñoom malaayika yi loolu itam na nga ko gëm
kon lu mata bàyyi xel la nga gëm itam ne gannaaw liggéey boobu nga xam ñoom malaaka yépp a ko bokk muy di sàbbaal yàlla ak di ko tudd fu ñu toll loolu moom malaaka yépp a ko bokk kenn ku ci nekk nag dafa amaat ay liggéey spécial yuñ la jagleel lu mel ne Jibril moom lañ jagleel wàllu waxyu gi moom la yàlla di yónni ci yonent yi ak xeeti mission yi ko ñor dëgg ñaar ya moom la koy yónni moom Jibril gis nga lu mel ne ba muy alag nit Luut yooyu moom la yónni loolu nga gëm ko loolu itam bokk na ci liy matal sa gëm malaayika yi bokk na ci itam lu mel ne wàllu taw bi nga gëm ne yàlla mi ngi ko dénk Mikaayil waaw nga gëm ne itam wàllu bëftu gi ñëpp faatu mu walaat bëftu gi ñëpp dekki loolu itam ci loxol Israfil la ko teg nga gëm ne itam wàllu jël ruux yi mi ngi ko teg ci loxol Azrail nga gëm ne wàllu laaj ci bàmmeel mi ngi ko teg ci loxol Munkar ak Nakiir ñaar ñooñu nga gëm ne bindi jëf yi jaam ñi yi ñuy jëf mi ngi ko teg ci loxol Raqib ak Atiid nga gëm itam ne ña garde sawara ka leen jiite moo di Malik gëm ne itam ne malaaka yay garde àjjana ka leen jiite mooy Ridwaan noonu la tudd muy fukki malaayka yi nga xam leen xam seeni tur dafa mënta ñàkk dégg nga moom ci liy mottali sa gëm malaayka yi la bokk bokk na ci itam yi nga xam ne war nga ko cee gëm moo di ne maanaam am na ci ñeneen ñoo xamee ne am nañ ay liggéey spécial lu mel ne malaaka yi la yàlla booleel ngir ñu lay wattu te loolu suñ boroom subhanahu wa taala wax na ko ci alquran ci sootu Ra'd wax ne lahu mu'aqibatum min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah waaw maanaam doomu aadama bi am na ay malaayika yoo xamee ne ñii dañ koy féete kanam ñii féete ko ginnaaw ñu di ko wattu ci ndigalul yàlla waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën na koo leeral loolu alquran di ñu noonu sootu Ra'd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën na koo leeral wattu gi du muy demee ak ci lan lañ koy wattu am na xadis boo xam ne dafa àgg ci sax tudd ay lim daal di wax ne doomu aadama bu nekk suñ borom wakiil na ko ak ñeenti malaayika yu koy wattu am na xadis yu wax juróom benn malaayika am na yu dem sax ba wax 300 malaayika ak nangam nga xam ne xadis yi da ciy wuute am ñuy wax ay ñeent fukk am ñuy wax fanweer ala kulli xaal lim yi daal wuute na ci ahadis yi ci rot waaye xadis yu bari roon na ci di dëggal loolu daal di wax ne bu doon toon ak malaayika yooyu de cheytaan yi ak jinne yi dinañ fëkk doomu aadama ngir iñaane giñ koy iñaane ak bañ giñ ko bañ duñ ko bàyyi muy dund waaye dañ koy daal di faat wax na ne itam malaayika yooyu ñoo koy wattu ba lu mel ne ay jaan ak jiit ak yooyu yëpp buy nelaw yooyu duñ dugg ci gémmiñam wala yu mel noonu buñ ko jegee rek ñu falan ko moo tax léeg-léeg nga gis nit toog ci wetu ab miir mu jug rek miir ba daanu loolu day mel ne malaayika yi ñoom la suñ borom di ñi ko suñ borom boole ñu koy wattu ñoo koy déy ne ko jugal noonu la ko borom xam-xam yi waxee kadalika ci ak anam yu baree bari daal ci yu baree bari lépp lu dul loo xam daal yàlla da koo tudd rek malaayika yooyu la ko yàlla booleel ngir ñu koy wattu waaw dañuy wax ne am na xadis bu wax sax daan ne ba ci bët bi am na malaaka mu koy wattu nopp yi am na malaaka bu koy wattu nga xam ne cër bu ci nekk day mel ne dafa am malaayika buñ ko booleel mu di ko wattu waaw loolu itam xam ko xam gu leer bokk na ci liy mottali gëm gi ngay gëm malaayika yi loolu bokk na ci yi ci mat a xàmmee xamal na itam malaayika yi nit ku baax mën na leen a gis waaw bokk nañ ci jaami yàlla yi nga xam ne ci la yàlla di bégale nitam ñu baax ñi tedd ñi ko yàgg a jaamu yàgg a def ay ndigalam yàgg a bàyyi ay tereem day mujj nag suñ borom ndeysaan ci teraangaam ak mbaaxam gu ëpp gi rek da leen koy tàmbalee woon fii ci àddina xamal leen béggum bég ci ñoom tax
am na ci ñoo xam ne dañuy dégg kàdduy malaayika yi am na ci ñoo xam nag dañ dem sax bay jàkkaarloog ñoom ba di leen gis ak doonte duñu yonant waaw loolu moom dinaa dégg ñu koy weddi léeg-léeg waaye xam naa koy weddi itam ci bakkanam rek la ko teg mënu koo teg fenn ndax benn suñ borom subhanahu wa taala wax na ne inna alladina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu an laa taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun kadalika sax na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Ukaasha ibnu Mihsan ba ko Ukaasha waxee ne ko ñun de dañoo seetlu buñ toogee ak yow suñ xol yi day set day mel ne lu baax rek ciy nekk mbiri yawmal qiyaam mbiri yàlla rek lay xalaat waaye buñ fi jugee nag ba nekkaat ca soxna yaag marché ya suñ xol yi delluwaat ci na meloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ngeen doon sax ci ni ngeen di mel bu ngeen nekkee fi man kon malaayika yi dañuy saafonteeg yéen waaw mooy wane ne kon war naa mën a nekk ndax sax ci xaala bu mën naa nekk te mooy al muraqaba ci wali yi dañuy wax ne saxaaba yooyu sax bari na ci ñu ko am na ci ñoo xamee ne gis nañ am na ci ñoo xam ne dem nañ ba gis malaayika yi ci xare badar am na ci ñoo xam ne gis nañ malaayika yi waaw ndax malaayika yi teew nañ loolu moom yàlla wax na ko am na ci saxaaba yi sax ñoo xam ne wax nañ ne ñoom gis nañ ko nga xam ne malaayika yi dañ leen di feeñu ci melokaanu ak nit ku ñu xam waaw di leen dëgëral nga xam ne gis nañ malaayika yi kon kadalika kii Imran ibnu Xusayn ci xadis bu wér moom wax na ne malaayika yi daanañ ko nuyu waaw malaayika yi daan leen gis ñuy ñëw di ko nuyu Imran ibnu Xusayn ma nga xam ne ci tànn fi saxaaba yi la bokk kon loolu laa bëgg a wax rek ne malaayika yi mënees na leen a gis mu bëggoon ko ci njàmbaas leeralaale lu aju ci gëm malaayika yi loolu day leeral rek li Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan daane wal awliyaa adillatu tasxiixi li diinihi wa sidqihi saxiixi wali yi ñooy xamal ñu dul ñoom ne leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat li muy wax dëgg la li muy digge lépp lu wér la ndax boo gëmee ne malaayika am na wali yu nag yàgg ci di jaamu yàlla ànd ak di fas lool di gëm ne malaayika am na mu dem nag bay jànniloog ñoom yaakaar naa loolu moom dootu ko mën a weddeeti waaw kay kon loolu ñu xam ko bu baax bu dee lu mel ne li suñ borom wax ne ma tanazzalu almalaikatu illa bilxaqi wa ma kaanu idan munzarin malaayika yi duñ wàcc ci lu dul dëgg te bu boobaa itam deesu leen gis duñ nekk ñu ñuy xool suñ bi xoolal waxin bi ma kaanu idan munzarin mooy wane ne lim jublu mooy maanaam comme di ñëw comme ni doomu aadama di mel malaayika du wàcc ci suuf lu dul ngir dëgg te bu boobaa itam du nekk loo xam ne ñëpp a koy mën a gis waaye loolu idam ma kaanu idam munzarin googu tekkiwul ne ku dul ñoom maanaam kenn du leen gis ndax ma kaanu idam munzarin bu fekkee da nga ko jàppee muy lu matale kon da ngaa bëgg a wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonente yi kenn mësu cee gis malaayika wala nga bëgg a weddi xadis bii ma wax léegi waaw kon yaakaar naa kenn mënta weddi ne malaayika mën na koo gis mën naa ñëw ci nitu yàlla bëgg koo teg ci aaya yu mel noonu moom ku koy weddi ni ma ko waxee ci bakkan rek nga koy mën a teg gëm malaayika yi nag lu am solo la lu bari ay njariñ la ndax benn dana tax nga xam yàlla fonk gim la fonk muy malaayika yi ma wax ci ñoom ñëpp ànd ak ne yow boo góorgóorloo ba jub dëgg-dëgg njub ba bokk ci ahlul muraqaba nga xam ne say yëngatu ak say dal say guddi ak say bëccëg lépp yaa ngi koy def ci lu baax ba nekk macha allah rajulan saalihan mustaqiman bu boobaa yow fi mu ne yaay gën malaayika yooyu lu dul fukki malaayika yi ma tudd fukk ñooñu moom ñoo gën ñu dul yonant yi waaw ba ci saxaaba yi sax fukki malaayika yooyu ñoo leen gën waaye ñu dul fukki malaayika yooyu boo góorgóorloo dëgg mën nga leen a gën ci li gën a wér léegi nag kon da ngay xam ne kon yow suñu borom fonk na la ginnaaw malaayika yi ak yii ma wax ci ñoom yëpp boo góorgóorloo mën nga leen a gën mooy wax ne kon yow ku yàlla bàyyi xel nga ñaar ba itam li ma la wax ne la am na malaayika yu ñu la boole ñu lay wattu loolu da ngay gis itam yàlla fonkeel gu ëpp gi mu la jox ba tey waaw ba nga jaral ko
mu lay boole ay nangami malaayika waaw waaw loolu da nga ko ciy dégg kazalika dana tax dana gën a yombal sa gëm alquran ak mboole mi nga xam daal da nga ko war a gëm ci diine waaw ndax da ngay xam ne alquran di ci ay malaayika lay jaar di agsi boo gëmee seenu ko am mooy gën a jàppalal sa gëm alquran ci waaw loolu itam bokk na ci njariñi gëm malaayika yi kazalika bokk na ci ay njariñam danga ci xamee kàttanu suñ boroom waaw ak doyloom walis ñun nga xam ne suñ jaamu yi jëriñu ko dara maanaam amu ci dara lu mu koy jëriñ ñun ñëpp buñ maase woon ñàkk koo jaamu itam du ko wàññi dara gis nga kaaba gee bu ñëpp maase woon ne kenn wërul ko am na juróom-ñaar fukki junni ñu koy wër ñoo xam ne ñoo gën a tedd ña ngi ca kaw di wër albaytul maamur ci ngay xamee ne kon suñ borom ko doylu la walis nit ñi wallahu huwa alganiyul hamid kon gëm leen daal surtout nga xam ci tafasil yi ma wax ak yu lu ko gën a xóot sax nga xam lu bari ci ñoom malaayika yi dana yokk sa gëm yàlla daal ci gàttal waaw kon xam naa foofu la ñuy yem rek ci lu jëm ci wàllu gëm malaayika yi alayhim salaatu wassalaam bu ko defee ci suñ jotaay bii di ñëw ñu jéem a yàlla nag ci lu jëm ci wàllu gëm téere yi yàlla wàcce nga xam ne moom mooy ñetteelu ponk ci ponk gëm yàlla kon ñuy daaneel suñ kàddu rek di wax alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk